yow gis nga commentaire bi waa ji nee na Yoro dinaa suufu sa jabar yow xaa gisoo commentaire bi yow. commentaire bi gisuma ko woon yow yaa ma ko wan sax. yow na nga aimé sa compte TikTok te doo gis commentaire yi man sax du sama compte ma koy gis nga ama yi. waaw des fois loolu commentaire yi mooy bari ba daf lay rëcc. léegi ba ci lan. waaye nag am problème dinaa ko supprimer. boo supprimer commentaire bi da nga supprimer la sa compte TikTok yow pare nga ci TikTok bis ni tey laa lay wax. waaw tax may supprimer compte. déedéet supprimer pare nga ci. am yëpp yi sama yoon ci abonné yoo am man maa la may buzz maa tax nga yegg fa maay sa jëkkër li ma wax ngay def supprimer compte bi pare nga ci TikTok laa wax jeex na. amul problème jaay yaata li nga bëgg naa la ko defal dégg xam nga waa Mabo ay référence la woon si dëkk bi te leen dal bëggumu dal ma dinaa ko supprimer amul benn problème. moo gën de. ñu ñaaw de. góor moo soxor te mën a teg bët instant yi 2 semaines ma am 20 000 abonnés loolu la xol mënul supporter instant bii nii yéen abonné leen rek xamul ni buzz bi mu yoroon man maa ko yor parce que gars yëpp a ngi daw di daw ci abonné si man loolu moo tax mënul supporter bu naan man ay supprimer waaye bàyyi leen ko foofu du supprimer dara xal la dafa neex a nax comme bébé dinaa xam fi ma koy jaar yéen abonné leen rek. gars yi kaawoon leen ni góor dafa fiir Yoro laa bëgg prendre damay wuy téléphone mel ni comme naa benn waaye daf may wutal liggéey may wuy téléphone ci kanam xool leen que ni muy réagir gars yi déglu leen rek xool leen naa ngi dem ci moom déglu leen réaction am. waa allo waa Paco ça va waaw man la Awish kay waaw man maa gën a waxu liggéey bi. waaw xam naa kay fi ma expliqué sa kër xam naa ko kon ma ñëw suba ay 10 heures waaw amul benn problème waaw non amul problème non man liggéey bu ma am rek baax na tawuma si dara liggéey bu ma am baax na liggéey rek laa bëgg instant bii nii waaw d'accord amul benn problème waa ciao ba suba ak jàmm incha allah. Paco kii de Paco la tudd. kii Paco. ci supermarché bi lañu tase ma ak moom démb. waaw. léegi mun daf may wutal liggéey. dajeeg ñi démb ci supermarché mu ne lay wutal liggéey. waaw mais kan mooy Paco sax. non benn sénégalais la de. mais yow Awish yow nit nga yow da nga dof wala la moo la dal da ngay dajeeg benn nit rek sénégalais comme ça Paco ne ko utal ma liggéey. Yoro bu fi compliqué dara nag yow it nag loolu dara nekk. mais yow wax nga ko dafa da nga am jëkkër. waaw wax naa ko kay. lu mu la wax. waxuma dara. xam nga ni kooku bu doon ku baax man de la passe ma sa jëkkër ma laaj ca AVM wala man mu jéem a xamante ne man. Yoro bul compliqué rek mais lan mooy bul compliqué waaye yow boo demoon këram suba mu jox la dara nga naan ka dara xew fa mais lan ngay wax. Yoro yooyu moom bu fa dugg nag. yow war nga am confiance si man yow tamit nag kan moo la moom est-ce que moom bu jabaram moom dina nangu keneen dem di ko utal liggéey bu fi jabaram nekkoon wala daal est-ce que sax moom sax am na liggéey sax ba pare yow da nga yow xamoo réew mi ñëw di jëm fu ne nga jëm fu dugg ak lu ne nga jëm ko def non dama la bëggoon jàppale rek yow tamit nag mënoo teey tam xam ni man maa def fi indi kan moo la liggéey loolu mais dara la manqué tooyal teeyal rek ba keroog ma lay jox ba may utal liggéey léegi da ngay dem bañ a dem waaye suba ak jàmm kay moom damay dem. billahi wallahi taala soo génnee aller sans retour la kër gi boo fi génnee doo dugg da ngay dem demal. naa dem de soobee yàlla. yow sa yaay sax laay woo. dama lay prank yow dama lay prank na nga fexe ba na nga tuggee sa TikTok léegi yow na doon def yow. yaa Paco laa naroon rey tëddi kaso. xool ki li mu wax. lu mu wax. nee na awa mi delloo si ko Sénégal. waaye ñii xanaa xamul ni yow ma delloo la Sénégal moo gën a yóbbu que mën nga delloo ma Sénégal. loolu nu ma nekk tamit indi la ci réew mi. yow kon déggoo li Giorgia Meloni wax. yow da nga xam Giorgia Meloni. premier ministre Italie. waaw. lu mu wax. déglu. Da che mondo è mondo i figli li fanno le donne. Di Grazia, come pensiamo di risolvere il problema della natalità se quelli che arrivano da noi sono per l'85% dei maschi? yow da nga dégg italien. Yoro man bàyyi ma damay déglu information dinaa comprendre li mu wax. dégg nga. ay man fu ma jëm. xoola déglu nee na ba àdduna sosoo ba tey
jigéen mooy jur te 85% yi émigré si yëpp ay góor lañ. waaw kon c'est-à-dire que ni ñoom jigéen la gën a soxla si dëkkam ko góor. oui. donc nag gis nga ñii di répondre ñii di la commentaire naan laan pour nga delloo ma Sénégal gis nga boo leen dégloo sa bopp ngay lor te gis nga booy dem Sénégal gis nga sa mbuus bi moo lay topp leneen du la topp. dama wax loo nag dafa teel. après dama la bëggoon defal massage thaïlandais. massage thaïlandais luy loolu yow foo xamee loolu. ci internet bi xamoon la dëgg. massage thaïlandais mooy dafay jël dënnam bii ci misaal di la ko bësalee sa gannaaw di dem ak dikk. kii body lay wax. waxul body de. ah déedéet bokkul ak body. body dafay sol dara ou pas. mais nag du face à face daf lay jiital topp ci yow. mais nag loolu pour nga def ko yow moom xam naa il faut nga def opération sa dënn bi def ci plastique yooyu pour mu kii de. ah lu tax nii man ma ko def. sa doomu limon yi nga yor nga gaañu xool leen boîte bi ci biir tiroir coiffeuse bi la nekkoon sama chaîne bi laa doon seet ci boîte bi ma ñëwee ci boîte bi ma fekk ci 150 euros 150 euros laa ci fekk man dugaluma ko fi xam naa madame Ndiaye moo ko fi dugal jigéen ñi da ngay sonn si ñoom di leen defar mais bu nu amee xaalis dañ la koy nëbb léegi xam nañu def damay dem fekk ko ci cuisine bi jéem ko àbb 50 euros ba xam lu muy wax dégg ngeen boîte bi laa yóbbaale xaaral rek. mi ngi ñaaw de. madame Ndiaye yaa ngi ci waañ bi naka mu mais yoroo 50 euros nga abal ma ba suba comme ça su ma demee ci bancomat bi ma retiré foofu xaalis après ma ñëw delloo la quoi. dërëm yoruma ko. maa ngi doon ñëw sax pour wax la nga jox ma 5 euros ma jënd kaani ak poobar. yoruma dara. ah ok yoroo non amul problème dama taayaloon ne génn dem ci bancomat bi retiré xaalis rek mais bàyyi ma doxantu wala benn yoon retiré foofu cóolu. sérieux 1 euro sax yoruma ko. non gaawul xam nga coo ci bul léegi yow xaaral ma dem retiré taf balaa ngaa yàq reer ba ñëw léegi ok ci kanam Yoro kaay xaaral kaay Yoro. xoolal commentaire bi kii dafa ni Yoro takkal ñaareel ci patriote yi léegi mu tuub commentaire bi ñu koy commentaire bari na de tey. patriote yi nee nañ nga takk ñaareel yow takkal xool rek. su ma takkee nag lan mooy xew. boo takkee fii ci réew mi dama la yóbbu ci yoon. oui. non xoolal yi ngay kafe nag man. musuma kafuma de sama dëgg laa nekk yow xam nga loolu sax. man may jullit am droit takk benn ñaar ñett ba ñeent nga damay wax. man la fii ci Europe loi bi da koy tere benn ñaar moom noonu. yow xaaral nga dof. dafa ma jënd jàpp. mais man yow suñu certificat de mariage polygamie moo ci ne. polygamie Sénégal waaye fii monogamie moo fi am. waa léegi kon ma takk jabar Sénégal léegi. waaw bu leen neexee Sénégal baax na waaye fii ci réew mi. yow da nga yabaate loi bi da koy tere. dinaa la wan ni man xoolal kuy ànd ak Sonko du ragal te Sonko ñaari jabar la am damay takk patriote. cey ñang baalo sama waalo bi kenn du yow cey. suy Afrique moom rawatina bu Sénégal affaire de jàng dëgg la. ay daggal ma samay wii raxasal ma samay tànk simil ma samay daal solal ma samay daal yu kenn xamul. waaye awa yow da nga ma war a daggal samay wee yow. ni ma waree yow noonu la nga waree. keroog fi dama naan kii ma sama digg ginnaaw bi frotteel ma ko nga bañ. mais bokkul. lan moo ñu uutale. mais parce que man maa yor sa àjjana. yu bàyyi la sa wax manipulation yooyu gis nga àjjana ku nekk yaa koy liggéeyal sa bopp. tànk yu weex yi. sama léegi bi xanaa xam balu fital lan ma ci dooroon. ba mu doon jaarale nga roofali sax benn yoon. Ferme-moi. madame Ndiaye tourné xool ma fii série penalty lan tollu de 200 euros 200 ana xaalis bi. xaalis baa ngi man kay dama la jox soo pare. aywa Argentine gañe na waaye madame Ndiaye mi ngi ci pression de dafa leboon 200 euros yéen xam ngeen ni kii liggéeyagul. dugalal rek ñu gañe. Aujourd'hui aussi c'est un autre jour. dugal gañe aywa dugal gañe dugal gañe sama 200 euros mat na. cey yàlla.
yàlla rek ko man madame Ndiaye gi dafa pari woon naar bi ah dafa demoon lebi 200 euros jàmbur xam ngeen ni madame Ndiaye liggéeyagul ñëw di pari ak man ci final bi xam nga comme dafa gagné woon demi final bi 50 euros bii nag ma ne que nañ teg 50 euros ba 100 sax mu bañ non 200 déglu leen fi mu koy waxee. 50 déedéet yokkal final la nga war a yokk. waaw léegi kan teg 100. non léegi kan teg 200. waaw léegi andi rek na nga fair play rek xam nga lii la yàlla dogal. yërëm noonu doon ko rek noonu de vidéo rek. foo yow ba nga gagné demi final da ngaa foo dama laa jox sa 50 euros. waaw loolu daa ndaw non vous n'êtes pas démérité gis nga Mbappé ah d'origine camerounaise la papam dafa demoon Cameroun ni leen sama doom dafa bëgg mu football équipe nationale Cameroun mais xam nga rek Afrique ak corruption ñu koy laaj xaalis léegi tey mi ngi ni équipe nationale France def na jàllale bu lay andi rek. ndeysaan ñëw rek non waay bàyyi sa nga def waay non fair play la. ma trick rek. demal bu fekkee da ngay fay bor bi nga dem fobeere ji am na tubaab bu soxla fii nettoyage affaire yooyu final bi ñëpp dañ ko yéene woon Messi ndax fin carrière la ne xam nga mu terminé en beauté Mbappé xale la am na avenir am ci kanamam. wuyul kii nee na war nga maa jox si xaas TikTok bi parce que man maa lay may buzz. yow de bu la TikTok xamee man maa tax. waaw man génn si li lay fay nga jox ma ci. non TikTok moom du fay TikTok ku ne xam na ni fayul dara xam nga te yow xam nga ni sax la ma lay jox moo gën a weccit bi. ah yow la may jox fële xam nga loolu saa neex naan su ma yorul bii yor ba ca des. mais ma seconde nga yor. seconde. waaw. yaa yàq sama dem naan seconde de. waa léegi TikTok ñoo ngi seede léegi soit man ma jox la fële wala ma jox la xaalis TikTok bi wecc di bu la ci gënal waxal fii bu la ci gënal. ñaar yëpp. ah ñaar yëpp man dinaa joxe sama deret di joxe xaalis nga ci katu deret ba nga ñëwee ba tey damaa fu. Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Daïla. Le monde part en couille. Non. sa ko téléphone bi lan la. loo am ci sama portable. non du loolu sax de sama téléphone moo déchargé rek ma jël sa téléphone bi xaaral ma sama yaay. non c'est pas vrai. waa yow lan moo nekk sa téléphone ba bëgg ko kala. da ngay naaw de. baax na. non comprendre de kaay toog ma expliqué la. gis nga man sama portable aw ma dara lu ma ciy nëpp ci biir. ah man loolu wóoruma de. waaw d'accord xam nga man du ma xool sa portable man. waa jëlal mu ngi nii. waaw dañuy waxtaan rek xam nga c'est-à-dire le problème mooy que ni man li tax du ma xool sa portable mooy mën naa jël sa portable dara nekku ci sax mais mën naa yem ci message boo xam ni erreur la xam nga ma gise ko neen wala yow nga jël sama portable yem ci benn message boo xam ne dañ ma ko envoyé mën na nekk sama collègue bu may liggéeyal wala dara nga xool ko mën na indi problème sama diggante yow gis nga appareil bu ndaw bi ngay gis nii yàq na diggante nit ak nit tas na jëkkër ak jabar mu tas seen sëy tax na ay xarit sax fa lan jaare tàggalikoo yàq na lu bari ci àdduna te bëgguma loolu dal nu maag yow xam nga looloo tax rek ma la koy wax mais awma dara lu may nëbb dégg jugal nga dem àggale sa reer bi. kii est-ce que yónni wu na ko ci man il faut ma jël samay précaution kii dafa soppeeku trop. waa mi ngi mos. léegi yow xaaral ma sangu après ñu dem. waaye la moo tax bi ma fi ñëwee ba tey duñ bokk sang ñu ñaar. sa morom booy bokk naan dangay sangoog moom de di xoolal yow moom ma gis plus de 10 ans nga naan. waaw yow yoroo kon jëkkër ak jabar ay magate da ciy am. déggal li ma la wax rek sangoo ma ak yow wàcc yow.